كامل الأرجو وأذهب المفلل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci seen site Siweul TV ci jotaay bu am solo boobu di ëttub xasida yi tey nag ñu ñëw ak yéen ci sunu mbokk taalibe bi suñu xarit di ku jàmbaare mi sëñ Modou Mbacké Thiam mu feggoog sëñ Xaadim xam naa dañuy jox sëñ Modou Mbacké rek bu ko defee mu daal di nuyoo su ko defee ñu daal dugg ak moom ci jotaay bi sëñ Modou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di feddale suñu kóllëre ak yéen si Abdou Wahab laataa ñuy sori ñuy jàllale ñaari nuyoo benn bi di njaal muy suñ mbokk yi nga xamante ni ñi ngi des ci géej gi di ñaan suñ boroom mu jéggal leen te lépp luñ doon wuti suñ boroom wàllu leen te wutu leen ci seenu njaboot. ñeneen ñi mooy ñi nga xamante suñ mbokk yi lakk la ci marché bi di ñaan suñ boroom wutal seen alal taw feexal leen te lépp lu ñu yàqule suñ boroom wutal leen lu ko ëpp barke sëñ Tuubaa xasida yi jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Modou xam naa sëñ Xaadim nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyi xel jataay bi nu ngi leen di siyaar bu baax tey ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan bu baax sëñ Muntaxa Basiiru mi fi toogal sëñ Touba sunu borom bàyyi ko fi ba lii mu naan la géel sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd kook mbokki taalibe yëpp di masaw bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo des ci géej googu yi te doon liggéeyal ji yàlla ngir am luñ jox seenu njaboot te sunu borom moom leen ci géej gi di ñaan sunu borom yërëm leen. defal leen ak njëggal ci barkeb Sëñ Tuubaa xasaay di suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la natt bi dalaat seen kaw ci bokk ci waa marché bi te suñ borom indi nattom boobu muy lakk gu metti gi di ñaan suñ borom muñ loo leen ko te wutale leneen lu ko gën a kawe te may leen xalum muñ barke borom Tuubaa ndax am nattu moom du dara lu dul suñ borom moo ko def rek ngir sémbile ñaawteef mbaa mu bëgg laa wutal leneen ñu ngi ànd ak yéen naqar woowu te ñaan suñ borom defal leen lu leen lu ko gën a wutu barke borom Tuubaa te ñaan ñi teewlu ñëpp ci suñ kàddu fekk leen ci jàmm barke xasaay di jërëjëf sëñ Xaadim sëñ Modou kon xam naa dañuy rek dugg ci waxtaan wi te bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Modou ak ci man at la gane jamono ak fan la gane jamono. waaw Modou Mbacké Thiam di benn taalibe la rek di murit bu gëm sëñ Tuubaa te sopp ko te bëgg ko te ñaan sëriñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem muy gane àdduna 1981 fii ci Touba. diggante soxna Mbène Jong ak Serigne Saliou Thiam. jërëjëf sëñ Modou loolu am na solo xam naa moom bu ñu nee Baye Saliou Thiam rek dañuy daal tudd xasida yi ndax it kenn la woon ci jànkat yi nga xam si ne ci magi jànkat yi la bokk te it doonoon jànkat boo xam si ne daana jàngal Serigne Fallou bari it ay daaj yoo xam si ne sëñ Saliou Thiam daf ko fent léegi loolu sëñ Modou. sëñ Saliou Thiam ci daaj yi mu daan jàng maanaam daaj yi moom moo ko kereel boppam wala daf ko royaat ci ñeneen ndaxte bari na fi daaj yoo xamante ne boo ko topp ba ca biir day mel ne am na mag mu ko njëkk a jàng loolu xam naa foofu la ñu ubbee rek su ko defee doog a jàll si njàngu xasida mi. waaw sëriñ Saliou Thiam de xam naa ku suñ borom dimbali woon la sëriñ Fallou kattanal ko ba lim doon jàng lépp moo ko moomal boppam. loolu moom dimbalu suñ borom la waaw royu ko ci kenn ndax musta aw kenn na tabarkalla waaw. Baye Saliou Thiam it bëggoon nañoo xam moom ci ban année la fi bàyyi ko. 1988. 88. tabarkalla ban année la gaane woon jamono it bëggoon nañ ko xam. 1918. 1918. waaw ndeysaan kon moom fekk na fekk sëñ mag. waaw tabarkalla xam naa dañuy daal dugg ak moom ci benn daaj rek. daaj boo ci gën a jekku ci daajam yi su ko defee ñu ubbee ko jotaay bi incha allah. yaa xayra waale ajib yaa sal jalaale
يا متعالي يا خير والي أجب دعائي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي صل وسلم على المكلم ودعو ياسين وسنوي على رسول باب الوصول لنيل سول أمرها صلي دواما وزد سلاما واسكر خلاما لي وبنا يا صلي رحدا يا صلي فدا خلد زهدا لبيتنا إني اهتداء سنددا سدني اقتداء بلا أنا jërëjëf sëñ Modou Mbacké sëñ Xaadim mooy bi am na solo lool tubaarkàlla mooy bi tamit xam naa bu ñu koy dégg dafa mel ne xam naa Baye Saliou Thiam jàng ko benn yoon rek xam naa jàng na ko ci lu jege ñaari version waaw ëpp na ko sax waaw ndax moom yëg-yëg la daan jàngee maanaam fi mu jàngee tey ak fi mu jàngee suba ak fi mu jàngee ginnaaw suba duñ bokk te am naa ci ay version yu bari nag yu bari ndax Mawaahibu bi am na bu njëkk boo xam ne moom la ñu wax 1945 danaa wax naan xarami daade ñu ne arafo ade an mat yaade leel bo daalaye xam day dem ba soppi ko naan xarami daade ñu ne arafo ade an mat yaade leel bo daalaye boobu mooy laataa fi sëñ Fallu di jóge Mawahib bi ñuy jàng nii mi ngi ko jàng bis bi sëñ Fallu wàccee liggéey fii ci jumaa ji ci la ko daaj waaw moo tax sëñ Abdou Khadre daan wax naan Saliou Mawahib bi bu ko jàngee ku mu jooylawul tamit fàttaleel sëñ Fallu ndeysaan mu mel ne it Baye Saliou Thiam it xam naa des na ko xaar ci xasida yi mel ne xasida tawil yi mooy baxaru tawil yi waaw lu si mel ne muxaddimaat ak minal haqi yooyu it xam naa ne bokk na ci sax defe naa yi njëkk a génn si xeetu njànginam waaw muy minal haqi ak muxaddimaat waaw dëgg la waaw muxaddimaat moom tam benn version rek la si mbokki taalibe yi dégg waaw moom it dafa mel ne benn yoon boobu la ko jàng wala jàng na ko lu bari am na ñaar sax baxaru tawil yi am na ñaar waaye bu njëkk bi daa yàgg moo tax siiwul mooy comme ni Baye Abdou Khadre Seye di jàngee raditu anil mawla noonu la ko daan jàngee loolu ab daajam la ñu taxaw foofu tuuti sëñ Abdou Khadre Seye moom danaan ànd ak sëñ Saliou Thiam di ko aw awkatam ci kuréel bi bokkoon na ci awkatam yi gën a mag sax
moom ak ku ñuy wax Abdou Fatale yi. Abdou Fatale yi. ñaari Abdou yooyu lañ daan wax. ak ñu ngi dégg ku naan sëñ Modou Gueye. waaw Baye Modou Gueye moom ab jarbaatam la woon. ab jarbaatam la woon. yaayam ak Baye Sall ñoo bokk benn ndey. ndeysaan. Baye Sall ko jëlee dëkk bi mu nekkoon muy xewar andi ko fii ci këram. ndeysaan te. ay doomi Baye Modou Gueye yu bari kër Baye Sall lañ juddoo. ndeysaan. moom it ak ku ñëw benn magit bu ñu doon wax naan sëñ Ndiaga Sëy. Alaaji Ndiaga Sëy moom xam naa ne daw bokk si kuréel waaye xam naa fu mu mos a fekkit. waaw day topp ci. moom Thiès la dëkkoon. bokk na ci ñi gën a dégg Baye Sall yu ci am. ndax dañoo bokkoon baat. Baye Sall da ko daan wax naan ko man de bëgg naa nga nekk ab jàngkat waaye yàlla ko dogalul ci yow. ndax moom baat bi daa neexoon mu mën a jàng waaye da daan jàng par occasion nii rek. waaw bu ko jàng dabe rek mu jàng. dafa ko woon métier waaw dëgg la ndeysaan dëgg la. damaa nangoo ci menn mag mu ne si Moustapha Sy dafa waxoon ne jàngale alxuraan. maanaam jàng xasida maanaam jàngale alxuraan métier la ndax da nga koy jàng ñu wan la nañ koy jàngalee waaye jàng xasida dama liggéey Sëñ Tuubaa la xam naa moom kon côté boobu la ci féete woon moo tax tubaarkàlla wér na de tubaarkàlla mag ñi dañoo bari te barkel ginnaaw loolu it xam naa ñu laal rek ci tuuti ci tawil bi lu ci mel ne muxaddimaat bi su ko defee defe naa ci ñett daaj sax ci la ko jàng su ko defee loolu it nga leeral ñu ci rek insha allahu taala maqaamatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaxran suratan najmi kitaabun bi narju minallahi rahmatan wa nanju bi dunya وأخرى من الكرب من الحق جاء الحق للحق في سبيل بحق مبين لا يعانيه من سبيل كتاب بين الجوع من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مطلب وفزنا به في كل دف وفي جلب لقد زار كنسا خيال سدلنا يقينا به مولى أسى كل سدب إذا ما تلونا لا يفوزنا بما اغتفى على خيرنا من سر الجالب اللب قهرنا به الأهداء أترا وخادانا إلى الأكرم الوهاب بذي البود والخرب تباركنا الأهداء وانساك والبلاء به وأنلنا الخير ببادا انتفى الجدب سافرنا به ممن هدانا تلاخيا بجاي الذي أمدى خد دهب عليه صلاة الله ما لا جلاله بأصحابه أنها للأفضل الحسب عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى بأصحاب سبيل. Fatuba li abdin ya
الله ربه بترتيل قرآن عظيما يقي كربا فطوبى لعبد يعبد الله ربه بترتيل قرآن عظيما يقي كربا تبارك رب لي خدل جهده فقيرا خريبا إن دقل وبفلي تبارك رب لي خدل جهده فقيرا خريبا إن دقل وبفلي loolu mooy bu njëkk bi. waaw loolu mooy bu njëkk bi. ah boobu mooy bu njëkk a jàng. léegi beneen àq bi nga jàngaat nii mooy bu mujj bi. am na it beneen buñ ciy dégg boo xam si ne mu ngi ko jàng mu xaddimaat te waa Hizbut Tarqiyyah jàngoon ko boobu it ci ay daayam la bokk. waaw waaye boobu ñoom dañ ko jàngee nañ ko mënee rek. waaw ñoom niñ ko jekkoo lañ ko jàngee. dëgg la xam naa li muy kuréel tax nag ñu adopté ko noonu waaw loolu tamit da ci feeñ. waaw sëñ bi sëñ Modou xam naa sëñ Saliou Thiam it doon nañu ko xaarit ci basit lu ci mel ni daaji basit yi yu mel ni ay xoqa ak yan façon xasida si la si jàng si daaj yooyu. waaw daan na jàng xoqa ak Masiyaat Amadou Souleymane ak miim ya maam Balla Ñang nee na ma daan na jàng miim ya daan na jàng tamit raay ya ak Rumna am naa kaset bu mu jàng Rumna sax waaye li ëpp nag moom xoqa la daan jàng moom waaw. xob bi xam naa moom dañu ci kiyal tuuti rek. incha allahu taala. kaano ibadan beta atin lirabimu wa kana jal lalahum rabban biminate kaano ibadan beta atin lirabimu wa kana jal lalahum rabban biminate kano ibadan beta atin lirabimu wa kana jal lalahum rabban biminate kano ibadan beta atin lirabihimu wa kana jal lalahum rabban biminate innama lahmalu binniyati wa niyati tabarruku bisadati wa kana jalalahum rabban biminate kano ibadan beta atin lirabihim wa kana jal lalahum rabban biminate innama lahmalu binniyati wa niyati tabarruku bisadati wa kana jalalahum rabban biminate kano ibadan beta atilirambemu wa kana jalalahum rabban biminate innama lahmalu binniyati wa niyati tabarruku bisadati wa kana jalalahum rabban biminate kano ibadan beta atilirambemu
وكان جل لهم ربا بمنا وقلبك على سادات أموات تبكي لردها عليهم كسماوات كانوا عبادا بيتا عدل ربهم وكان جل لهم ربا بمنات أبكي عليهم وأرجو في بكاء خدا رضوان من فيه خاب بالحلاوات كانوا عباد البيت عدل ربهم وكان جل لهم ربا بمنا يلا فنفسي على فخدي أكابر من خبال ربي داهم للهلوات كانوا عباد البيت أجل ربهم وكان جل لهم ربا بمنا تبكي ليالي عليهم وسؤر مثل العشاء بوجد الخضوات كانوا عباد البيت عدل ربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا عباد البيت أجل ربهم وكان جل لهم ربا بمنات tubaarkal sëñ Modou sëñ Xaadim jàng mi am na solo lool ginnaaw loolu dañuy dugg ci waxtaan wi waaw ci jagleelu Baye Saliou Thiam ci xasida yi loo ci mën a baaxee mbokk taalibe yi seetaan. waaw Baye Sall de xam naa ni moom waxal na ko boppam lépp lu mu am xasida moo ko may te itam ku ko cëraloon la ku cëraloon xasida la jox ko wàccuwaayam ku ñu wax Sëriñ Talla Pen nettali na ma jàngkat boo xam ne ku siiw la dafa am bis mu yor ak xasida lem ko ba noppi loxo yi mu téye ay dàllam ci la téye xasida gi bi mu ñëwee bay nuyu Baye Sall da koo nuyu Baye Sall bañ koo jox loxo yóotu xasida ga lem marti ko ba mu jekk mu teg ko ci luppam daal ni ko xanaa bëgg nga ñu lem la mu ni ko déedéet mu ni ko ñii nag ay mbindeef lañ ay mbindeef lañ ni yow kon nag bu leen lemati ni ko diw mu ni ko Mbàkke mu ni ko ba ma dem Saliou ba léegi musuma yor ak xasida ba mu xar ci samay loxo musuma xarle ak xasida comme ni ngay gis gaa yi yor ay xasida yoo xamante ni nii léeg-léeg day jéggi dayoo lool mu ni ko musuma xarle ak xasida te loolu man moom xam naa ci dara ndax am na xasida yu ma doon ne ci moom yoo xam ne am mbindam la yi ay xasida yu ñu ko joxoon yor naa mbindum sëñ Masamba moo xamante ni mbindum sëñ Masamba la mbindum loxoom te ci xasida yi Baye Saliou Thiam laa ko fekk leneen li nimit ku ñuy wax Maam Balla Ñang bokk na ci ay awkatam nee na mosuma jógee Ndakaaru ñëw seet si ko fii ginnaaw tàkkusaan waxtu wi tembe mu ne ko Maam Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko xasida yi de nii ñuy doxaleeg man bu dakkul dama fii bàyyi koo léegi Maam Balla ni ko ah lu waral loolu
mu ne ko damay wéet di durus xasida ba xasida gi soppeeku jëm toog di waxtaan ak man te loolu sama mag ju ñuy wax Kunta Caam waxaat na ma ko waaye waxaat na ma ko ci beneen anamu bokkut ak anam wi ma ko maam Balla ña ngi nettale loolu nag jox cër xasida yi ak jox ko àqam rek moo ko waral. dëgg sëñ Modou loolu am na solo waaye xam naa ay qualité tamit ci Baye Saliou Thiam xeetu qualité am yan qualité la làmboo woon ci wetu mokkal gaag xeetu dégg naa sax ku juboon loxo la ci wàllum mbind tamit. waaw mbind moom bi mu nelawee bi muy làqu dafay fekkul sëñ Modou Bousso Dieng ginnaaw maa ngi koy fàttaliku ñu ngi ànd ak man ak sëñ Fallou sama mag ànd ak Baye Modou Gueye mi ngay wax ni ak Baye Ousmane Thiam rakk la woon ci Baye Saliou Thiam ak Baye Thierno Sylla tam ginnaaw tàkkusaan lañ fekk sëñ Modou xayre gi sëñ Modou Bousso Dieng daal ni Saliou de mën a bindam giñ doon wax yëpp maa ko jàngal bind daal di def loxoom ba noonu daal ni maa ni ko neel nii def nam def leneen li ci toftalu tamit sëñ Fallou moo ne ko woon Saliou bind ak jàng laa la sant bind ak jàng laa la sant waaw loolu nag moom ab cër la woon buñ ko cërale woon mbind moom moo ku ñuy wax Serigne Jëmooy Diop mooy waajuru Cheikh Abdou Khadir Diop mais ma àndal ñoom ci jàngkat yi neen ñoo ci dàqoon a bind ñoom ñaar nag li wutale woon seen mbind kii mbindam dafa dijji kii mbindam sew waaye ñoo dàqoon a bind ci jàngkat yi moom ak mokkal tamit ku ñuy wax Alaaji Daam Sylla yàlla na ko suñu borom yërëm wax na ma ni dañ daan wax naan ñaari jàngkat moo am su courant coupé benn lamp tàkkul Saliou Thiam di jàngkat ndax mokkal gi bu benn lamp tàkkul nag bu benn rajo tàkkul Cheikh Lo moo di jàngkat ndax baat ba waaye teewul li mu daan mokkal lépp xasida gu muy jàng ci baas da koy tiim da koy tiim te teewu ko na mokkal ndax kuy bind xasida gu ne rek daa fekk nga am mokkal. tabarkalla loolu am na solo sëñ Modou xam naa ci beneen laaj bi tamit mooy sëñ Saliou Thiam diggam ak ay jagleem ak diggam ak sëñ Fallou xam naa ne jagle bi ci njëkk mooy ndigal li rek dama laa jàngaloo dama laa bindloo loolu rek xam naa fi la ñuy dooree. moog sëñ Fallou moom ndax lépp lu mu am ci xasida yi sëñ Fallou la ndax bi mu ñëwee ci moom waajuram boo góor moo bay ba noppi yónni ko bi mu ñëwee sëñ Fallou ñu ni ko ab jàngkat kat daa mel ni da nga ko xaw a tumuraanke te ngóor soo su jógee dabbi na ma daa mel ni mën naa jàng Baye Sall sëñ Fallou ni ko jàngal mu jàng sëñ Fallou daal ni waaw ku am ma am daal ni ko waa jàng da nga laala sant waaw mujj na Baye Sall jàng yi nga daan dégg yëpp fu mu musaan jàng ci àdduna rek sëñ Fallou ko fa yebal programme yi ñuy wax comme ni ñuy wax naan diw du noppalu waxtu yi moom daawul noppalu bañ na ba ñu mu dëkkaloon sax dañ ko daan tooñ ni ko kañ nga fi ñëw mu naan leen dama fee dëkk waaye daawul noppalu waaye fu mu mus a jàng ji fu ne sëñ Fallou ko fa yebal nag ci ndigalu sëñ Fallou daan dem sama waajuru jigéen nettali na ma nee na ma Njuga Kebe da koo mus a wax ni ko dama bëgg Kazu Rajab nga may jàngal première heure mu ni ko loolu da ngay dem tàggu ji sëñ Modou Bousso Dieng ak Njuga Kebe jamono yooyu ni mu meloon mu ni ko da ngay dem tàggu ji sëñ Modou Bousso Dieng waaw nga xam ni kon ñoom lépp lu ñu daan def ci ndigal lañ ko tegoon moom demuñu woon ak seen sago waaw kay. xam naa sëñ Modou léegi mag ñooñu ñoom Baye Saliou Thiam ak sëñ Abdou Khadir Seye maa ngi dégg léegi nga jàng fi benn basit ci oxaw yi njàngin wi dañ koy dégg ci biir njàngin sëñ Abdou Khadir Seye ba xam naa ñu ci bëree bëri jàpp na ni sax rum naa boobu sëñ Abdou Khadir Seye di jàng kon day mel ne bu dee ci kuréel sëñ Saliou Thiam noonu day mel ne ci la ko rootee. waaw loolu moom xam naa ñu ci leeral tamit. ñoom ñaar moom maa ngi lay wax ni la baat rek moo leen wutale ndax kii baatam dafa diju kii nag baatam da ko moom fu ko neex la ko yóbbu Baye Sall. ndax taxmis ni ñu bari dañoo jàpp ni Baye Abdou Khadir Seye ko fent te daaju Baye Sall la. taxmis bi Baye Abdou Khadir Seye di jàng. ginnaaw loolu tamit bu dee ci xes daraja yi ci mel ne ay matlu shifa yi jëm ci ay faasat xilaam yooyu daf mel ne moom it daana jéngu te loolu rek mooy firndeel ne ko mokkal la woon ndax daanaka baxru yëpp daf cee jàng loo xam naa bëgg nañ tamit nga barkeelu ñu ci tuuti rek ci lu gàtt. incha allahu taala. ya rabbi salli wa salliman fi sarmadan abadan ala man jada bil bisrayni ya rabbi salli wa salliman
في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين فاست خلا من يوم بالخيرين إن شاء من يكفيني يا ديرين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين ترى بلا كوني أبده وخديم لله في إقدارين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين سكري وسكري للذي قد كان بحبيبه المختار في كونين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين كافته سبحانه إن دعوة أتابنا سلام في لسنين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين رموت سكو على لقابدي كاف الأسى عني وحني في نارين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين وجدت للذي ساخ المنى لي وحده ويقين يا الهارين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين ناجيته وجابني بلسي به قد سرت للمختار كالجارين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على
من جاد بالبسرين للبراء يا خير دونم تيرا من مدهوه يا كوين يا سريني يا ربي صل وسلم في سرمدا أبدا على من جاد بالبسرين. incha allah sëñ Modou Mbacké njàng yi am na solo lool tubaarkalla qualité njàng yi wax dëgg yàlla wuyu na ne moom don la xam naa ne yombul ci roy gi daal neexul a topp tamit waaye li ñuy daaneele mooy looy soññee sa mbokki jàngkat yi nga xam si dañoo toll ci étape bi te li nga leer ci Baye Saliou Thiam lépp muy wane ne njàng mi àndoor am fo te léegi lu ci bëree bëri daanaka ñu ciy way sëñ Saliou Thiam dafa mel ne xam naa du ñàkk lu mu mës a wax ci xeetu way ak yooyu waaw. Baye Modou Gueye mi ngay wax nii maa ngi jéglu sax da dib jarbaatam mu sañ ci moom mu ne ko tere naa la way ba tàyyi waaye way moom waye di rek Baye Modou Gueye kenn dàq koo jàng ci àdduna ndeysaan kenn dàq koo jàng ci àdduna waaye dafa mag ñi ñoom seen wax day barkeel daal te olof yi dañuy wax naan la mu saf ko macca koo xam. Baye Modou Gueye wax na ma ni Baye Sall daan leen wax naan dafa am ñoo xamante ni nii dañoo juddu suñ borom def ci ñoom ak mën a jàng am ñoo xamante ni nii dañuy góorgóorlu ba mën a jàng daal di joxoñ boppam daal ni man dama góorgóorlu ba mën a jàng daal di joxoñ Baye Modou Gueye daal ni ngóor si moom daa juddu rek mën a jàng waaye man moom suñu ma soññee ndax dama bokk ñi ñuy soññi moo tax waaye ñu xool mag ñi fañ tegoon seen tànk rek ñu teg fa suñu yos buñ amul lañ amoon tamit dinañ ko jege te tamit Sëñ Tuubaa sax dafay nekkalul kenn rek mag ñi lañ amoon mën nañoo am lu ko ëpp ndax Sëñ Tuubaa mi ngi ak la mu yoroon ba léegi yor wala boog mi ngi ak lu ko ëpp waaw ñun daal nañ gën a góorgóorlu rek bokk soññ suñ bopp soññ suñ mbokk yëpp rek waaw ndax man as ndongalu su xeebu la sëñu ma soññee ndax dama bokk ci ñi soññi. tubaarkalla sëñ Modou léegi ni ko gisee daaj yi nga xam si ne mag ñi ñoo ko jàngoon sëñ Saliou Thiam Baye Safal Xataaba Sëñ Abdou Khadir te léegi moo mel ne kuréelkat yi dañ cee dugg lool am ci sañ-sañ di ko jàng. njàngin woowu yow ne naka nga ko gisee. loolu bëgg rek ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo waaw dañoo bokk luñ mënta séddoo te tamit xasida yi moom Sëñ Tuubaa ko moom. ma dégg ñu naan Mawahib Baye Saliou Thiam dama naan leen déedéet Baye Saliou Thiam amul ab Mawahib ab daaj rek la am te daaj bi moom ñëpp a ko bokk. dégg léeg-léeg day ñëw naan dañoo war a fay droit d'auteur mën leen waaye Baye Saliou Thiam daa moom xasaayit gi ba ñuy fay droit d'auteur ab daaj la fent di te sëñ Fall moo ni woon Saliou daaj yi maa ko jëlee ci àjjana di ko jox mu koy daaj kon moom ñëpp ci yem waaw ne Saliou daaj yi maa ko jëlee ci àjjana di ko jox mu koy daaj kon moom ñëpp ci yem loolu moom bég ci rek ndax day yokk mag ñi ndax ndeysaan waa Daaru Xudoos gi Mawahib bi njëkk a jàng bis boobu biñ ko jàngee ba ci suba ga biñ ko tegee bi mu siiwee fu nekk woowee nañ ma fa di ñaanal Baye Saliou Thiam rek te loolu ak yokkute la te tamit na rogalaat ba ci mag ñëpp rek incha allah. qualité njàngin bi ñu koy jàng it amul leen loo ci seetlu. xam nga njàngum kuréel day xaw a dafa am lu mu laaj. daal bi dañ koy harmoniser ba mu tolloo ni ko kuréel mën a jànge waaye léeg-léeg it ñu yeesalaat ko jëlaat ko neneen lu ci mel ni Mawahib bi jàngaan nañ ko beneen version boo xam si ne boobu moo gën a wuyu sax njàngin Sëñ Saliou Thiam. waaw loolu moom ku nekk fa sa baat toll rek ndax roy tamit la nga man ci ki ngay roy rek ku nekk fa sa baat toll am na loo xam ne ak bëgg moo koy àggale ak bëgg moo koy àggale comme Mawahib bi nii ko waa Daaru Xudoos jànge moom ak bëgg la ak bëgg la te yeneen daaj ngi fi yoo xamante ne nii tamit luñ ci ittewoo moom incha allahu taala bu ñëwee rek incha allah ñun moom luñ ci man li ma wax rek ñun alal Sëñ Tuubaa lañ yor alal Sëñ Tuubaa nag boo ko yoree bu ko wàkkat Sëñ Tuubaa soxlaa da nga leen koy jox incha allah. jërëjëf sëñ Modou jotaay bi am na solo lool njàng mi am na solo waxtaan wi li nga leeral Sëñ Saliou Thiam loo am solo la xam naa Sëñ Xaadim moom it ku taxaw ak yow la yàgg yow lool ñu yàgg di gis ngeen di ànd loolu it bëggoon nañoo xam ba xam lan moo lien seen diggante ñaar. waaw jiitu mooy am yaram ak tegginam ak niteem
di sama rakk di sama xarit di ku neex a àndal tamit ma koy seedeel ñi ñuy dégg ñëpp ak ñi ñuy seetaan jëmm la joo xamante ni nii danañ koy ñaanal fii jànkatu xasaayit ak yàlla na ko weesu tey tamit mérito na ko ndax ak niteem akub yaram akub tegginam ndax moom mi toog nii xaafisul Qur'an la tey tamit nit ko suñ borom sàmm la ñu koy ñaanal rek mënumaa wax ci moom ndax wala fi dañ ni wuude bi lu mu wax ci bay wopp dañ naan der baa tax te takkoo nañoo takko koo xamante ni nii mënumaa seede ci moom waaye moom xam na sama digganteeg moom man xam naa ko yàlla xam na ko yàlla na ko suñ borom sàmm neen ci toftalu mooy ñu ànd ak suñu ñaari wëllëre doom di suñuy rakk si Abdou Khadir Diop doomi Serigne Jëm mooy Diop jàngkat ak Serigne Fallou Lam mu rakk la ci Cheikhouna Lam jàngkat. sëñ Xaadim ñu ngi ziar bu baax itam. ñu ngi leen delloo ziar bu baax. waaw ndeysaan sëñ Modou de dafa baax rek loolu yi mu wax lépp ci moom la nekk ndax nun moom bi ñu gone ba léegi moom lañu yàlla séddee ñuy ànd ak moom lu ma man ci xasida yi ak ci wolofal sëñ Moussa Ka yi moom jëmam a tax ndax man ci kanamam laa yaroo dama daan xëy di bu ma jàngee ba wàcc ñëw fekk ko buntu këram kër Baay Saliou Thiam mu toog doo ko fekk mu ko te fekkoo ko mu yor wolofal mbaa xasaayit barsan bii ba ma koy mokkal gën naa féete ndaw barsan te moom jëmam a tax waaw dama ko daan fekk rek mu di ko yor ma jënd ko di ko liir booba it xel mi neexoon na lool lu ma liir rek daal di koy mokkal te du ma ko yëg barsan bii ci moom laa ko mokkale ak wolofal yi mag yëpp boroomam xarnu bi daanaka yi siiw mën naa ne li siiw wolofal yi siiw te si Moussa Ka bind ko yi ma ci mokkul bariwul te yëpp moom jëmam a tax mooy gis gu ma ko daan gis mu di ko yor ak di xeemam ak njàngam ñuy ànd nag mu nekk nit ku baax jàngal ma lu bari ci àddina nooy ànd ak ay nit buñ ma saan ànd ay jàng sax bu daan jàng rek damay woo ne ma nañ dem bu jàngee ba noppi lu mu fa amee ci àddee du ko laal man la koy jox boo ko bëggee jox mu bañ loolu fi ne moo yóbbee man mii fu ma ànd ak sama mbokki taalibe di jàng maanaam bu ma jàngee ba noppi daanaka la ma fa jëlee du ma ko soxla ci jëmam laa ko jëlee bu ma saan jàng ba noppi bu doon fukki junni la sax yàlla xam ne du ko laal boo ko jox sax du ko jël te yittewoo na ko waaye du ko jël kon mi ngi may jàngal àddina di ma jàngale man nii la loolu moo sabab man mii fu ma mën di jàng lu ma mën di yor ak lu mu bari ñi may àndal ñoo ma ci ëppale téeméer fukk ak juróom du ma ko soxla sax am naay kersay jàng ba noppi yor ñu jox ma addiye ma di ko téye ndax sama xel daan yar ci moom kon ànd gi ma ànd ak moom am na lu mu def ci man barke sëñ Touba yàlla rek moo tax ma di ko wax ma di ko ñaanal son borom guddal aw fanaan loo wéral ay cëram ba lii mun naa la liggéeyal sëñ Touba ci xasaayid yi sun borom may ko mu àggale ko te itam daa am masa wax loo xam ne ba léegi dama koy bàyyi xel keroog bi Sëñ Xaadim Gueye ñoo ngi koy siyaar bu baax te di ko ñaanal yàlla may ko fan gudd ànd ak wér daa ñëw Sëñ Xaadim Gueye daa ñëw kër Baay Saliou di fa jàng bi mu jàngee ba noppi Moodu Mbàkke mii wax ci kanamu Sëñ Xaadim Gueye ne ko Sëñ Xaadim mu ne ko Mbàkke mu ne ko Xaadim kan mii de lépp lu ma war a am ci xasaayid yi jox naa ko addee Sëñ Tuubaa cër bu ma war a am ci xasaayid yi cër bu ma war a am ci xasaayid yi jox naa ko addee Sëñ Tuubaa loolu du lu ndaw boobu Sëñ Xaadim loolu yéem na ma lool waaw te itam tuuse na ma trop Sëñ Xaadim Gueye ne ma kon Sëñ Xaadim war ngaa góorgóorlu waaw loolu nag moom ma yokk jom waxtu wu ne man mënumaa nekk ci loolu ci xasaayid yi ak cërub xasaayid ak ni mu kawee di doomi jàngkat bu mag war a am cër ci xasaayid yi loolu mu yéene ma ko ne ma lu ma war a cër bu ma am ci xasaayid yi jox naa la ko addee Sëñ Tuubaa loolu kawe na ci man trop maa koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéralee cëram ci barki xasaayid yi barki Sëñ Tuubaa sama xol sedd na moom trop waaw mënumaa wax ci moom wax dëgg yàlla jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou kon looy tàggoo. waaw bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di la sant sëñ Abdou Wahab di ñaan suñu borom yokk bërëb bii ñu nekk nii barke Sëñ Tuubaa xasida yi jërë ngeen jëf. suñu xaayam yooyu te looy tàggoo bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. waaw di ñaanal bu baax sëñ Mountakha Bassirou suñu borom guddalaw fanam wéralee cëram waaw ba lii mun naa la liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu amee ko ni mu ko soobee ci barke bi Sëñ Tuubaa xasaayid yi waaw. waa jërëjëf mbokk yi ñu seetaan fii ci Sen Siweul TV xam naa jataay boobu moo doon atu xasida yi ñu ànd ak sëñ Modou Mbacke Thiam feggoo ci sëñ Xaadim leen jox dox daje ci beneen jataay wasalaamaaleykum wa rahmatulah. kaamilo dina rajo wa ana
بول